dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. New Deal technologique gi président Bassirou Diomaye Faye lancé démb daanaka yéenekaay yépp moom la ñu xëyee. Le Soleil ne le Sénégal tient sa feuille de route. Journal bi ne révolution numérique dëgg la njiitu réew mi bëgg ci Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye ca Le Soleil mu naan notre ambition est d'accompagner l'émergence de champions nationaux maanaam danoo bëgg a jàppale ñépp ñi xarañ ci wàllu woowal ci Sénégal ba ñu mën a suqaliku doon cay champion dëgg laas mel ni ku naan champion yi dëgg kay mooy juróomi doomi Sénégal yi xarañ lool ci wàllu xarala yu bees yi te liggéey booba ba mu sotti journal ba di leen lim boole ca fësal seeni xarkanam ci xëtam gu njëkk ne Moustapha Cissé la Omar Cissé Ibrahima Nour Edine Diagne Kouratine ak Basile Niane laas tuddee leen le 5 majeur de la révolution numérique booba lépp révolution numérique di New Deal technologique gi président Bassirou Diomaye Faye doon lancé démb ca jam ñaajo yor bi ne ma nga ñu jëmee ci souveraineté numérique ak indépendance technologique maanaam danoo nara moom sunu bopp ci xarala yu bees yi amit sunu indépendance ci wàllu technologie enquête gis ne Sénégal jël na virage numérique bi yéenekaay bi ne ñu ngi jëm ci coppite yu rëy bokk na ci wàllu njàng mi waaye itam ci wàllu paj mi journal bi ne leneen lu am solo lool ci yooyele coppite mooy guichet unique biñ nar a def maanaam lépp lu waay di lijjanti ak lu muy fay ca benn bërëb la koy defee yéenekaay bi ne te loola lépp ci xarala yu bees la nar a tege mu nar a bokk ci liy xeex ger bu baax ci réew mi Ibrahima Nour Edine Diagne kenn ci ñi tëgg projet booba ne juróom-ñett fukk ci téeméer boo jël ci projet yi ci Sénégal ay échec la maanaam ay lajj ndax nañuy tëggee yooyele projet nanu koy doxale nee na lu ca bare bari dafay amay manquement maanaam day bari luñ cay lajj lool projet bii ñu tëgg bees nag muy nouvelle stratégie numérique du Sénégal président Bassirou Diomaye Faye ca Libération ma nga naan stratégie la boo xam ne mi ngi tukkee ci vision bu leer waaye it vision bu am yéene ci soppi Sénégal mooma Le Témoin ne junni ak téeméer ak juróomi milliards la teg ci taabal ji ngir bëgg coppite ci wàllu xarala yu bees muy transformation numérique yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg fi mu ne lépp lu ñuy doxal ci réew mi di ko ci def mu jaar ci xarala yu bees yi ba nu méngoo jamono ndax loola dana tax lu bare bari réew mi mucc ci bokk na ci wàllum ger l'observateur dëggal ko ne xeex ger ak xeex évasion fiscale maanaam l'impôt yi rëcc réew mi bokk na ci li New Deal technologique booba war a liggéey ñu des ca l'observateur mooma di waxati ci réquisitoire procureur parquet financier ci mbir mi ñu tudd doomu Macky Sall yéene kaay bi ne kenn ku ko jege woon lool sax moom itam teg nañu ko gët journal bi ne kooka la mu sekkoon ak doomu Macky Sall jooja di Amadou Sall moo tax ñu ngi koy séentu du yàgg dara ca kanamu collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier waaye ca lebey Racine Sy ngay raggu deram ci coowal 91 milliards yooyu ñu ko tudd ba di ko séentu ca kanamu pôle judiciaire financier ca l'info cellule communication bu Mamadou Racine Sy ma ngay xamle ne booba xibaar ñu fësal ne dafa taq ci coowal 91 milliards yi ca parquet judiciaire financier dara du ca dëgg ñu jàpp ne nag xibaar booba ñu fësal ci yéenekaay jubluwuñ ci lu dul yàq deram te itam dàquñu sax topp ña def loola ca kanamu yoon Farba Ngom ma ñuy séentu ca kanamu pôle judiciaire financier waa APR a ngi koy jàppal tànk daanaka ci yéenekaay yépp ña ngay xamle ñoom waa parti Macky Sall ba ne Farba mooma duñ ko seetaan muy doon agneau du sacrifice ca enquête ak l'indépendant lii quotidien loola lañ wax maître Moussa Bocar Thiam ma jël kàddu ne nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ji li waral ñuy singali seen wujj ci wàllu politique ku mel ni Farba Ngom rawatina mooy ngir nëbb seeni carence maanaam li ñu tële ci réew mi waral mu ne moom Moussa Bocar Thiam ma nga leen di woo ci ñu liggéey jéema saafara jafe-jafey askan wi le peuple quotidien ne waaye APR mooma la mu nar mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru février bii nu dëkmal Farba Ngom buy dem ca pôle judiciaire financier ñoom ñépp a koy gunge amal fa mobilisation bu mucc ayib ba nu xam ne Farba wéetul ci li mu ne le quotidien ne Moussa Bocar Thiam a woote booba lépp mobilisation ca booba lépp yéene kaay Thierno Alassane Sall ngay wone jiixi jaaxa gi mu am ci sincérité budget 2025 bi ca source a moom Thierno Alassane Sall mu ne le gouvernement s'apprête à jeter à la corbeille le budget 2025 maanaam booba lépp budget ñu ngi koy bëgg a wàcc service de la dette maanaam li nu war a fay ci bor mu ne yegg na ci 3855 milliards ci atum 2025 képp ñu fekkati ko ca Les Échos moom Thierno Alassane Sall muy yekk ketame Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ne régime bi nanguwul débat républicain respecté wuli engagement am lépp lu nu koy wax ni artu maanaam ay mise en garde yi du ca bàyyi xel Thierno Alassane Sall ne programme 2050 bii ñuy bàkkoo Chat GPT wa ko defar ab cabinet doo koo tëggaat mu ne ci yenn agence yi directeur généraux ya fa ne dañoo jàppee seen bopp yàlla yu ndaw di dàqee nit ñi nu mu leen neexee gannaaw loola nag mu dikk ci Sonko ne li ko may tur ba mu yegsi fii
mu yegsi tey mooy ni mu doon xeexee ak ñaawlu yenn mbir yoo xam ne tey jii moom lay def boole ceeg fitna gu ñépp teg tax Walf Quotidien ne tas se défoule sur le pouvoir ca boobaleb journal Thierno Alassane Sall ne Ousmane Sonko dañ doon tekki ndombal tànkam bu nekkoon ci réew mu normal loola it la wax ca la tribune ne article 80 moom kenn waratu koo jëfandikoo ndax Ousmane Sonko ci boppam mooy ñàkkal war ma boppam ndax kaddu yi muy yëkkati te mu safaanoog dëgg Adama Fall mi nu tuumaal wax lu dul dëgg maanaam diffusion de fausses nouvelles tribune ak yeneen yéenekaay yégal ñu ne mandat de dépôt nañu ko maanaam rëbës la fanaan démb journal bi ne àllarba ëllëg lañu koy àtte ca flagrant délit libération yi yeggeen woowale xibaar soog a dikk ci li Adama Fall wax enquêteurs yi ba nu koy déglu journal bi noppi ca loola wax ci émission de CNO bi nga xam ne def nañu ko mu toll ci 117,16 milliards de francs CFA gannaaw élection présidentielle bi yéenekaay bi ne état bu Sénégal moo ko sekk ak BDK di banque de Dakar yooyale CNO di certificat nominatif d'obligation yéenekaay bi ne état bu Sénégal mu ngi ko joxe ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru mars maanaam gannaaw élection présidentielle bi te loola nag yéenekaay bi ne mi ngi am ci illégalité totale maanaam lu jaarut yoon génn it circuit d'exécution budgétaire yi maanaam fa nu war a awale lépp lu ñuy def ci budget bi yéenekaay bi ne bu yemoon foofa sax ñu ne waaw ndax yëf ya itam am nay surcoût maanaam njëkk ya yokku nanu ko ci lu tolloog fukki milliards yu teg ñeenti téeméeri millions te loola lépp nag mu ne ci ndodd état bu Sénégal ci it anam yoo xam ne yu lëndëm kurus la waxtu woowa ca direct news Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké naan Macky Sall ak nguuram li nu def ci ñaawteef ci alalu réew mi fu nu ko natt weesu na ko te mu ne lii Cour des comptes wane lu ndaw la ci li xew dëgg Les Échos naan liy dëggit mooy masse salariale fonction publique bi moom ba tey soppeekuwut yéenekaay bi ne am na yokkute lu tolloog téeméeri milliards ci atum 2024 journal bi ne booba lépp masse salariale mi ngi jóge ci 1303,5 milliards ci njeextalu atum 2023 dem ba ci 1425,8 milliards ci njeextalu atum 2025 dépense publique it yéenekaay bi ne yokku na ci 13,9% maanaam téeméer boo jël fukk ak ñeent yu teg bu nu ko méngaleeg atum 2023 dépense de fonctionnement yéenekaay bi ne it yokku na ci lu tolloog fukki milliards ak juróom-ñett yu teg téeméeri millions maanaam 4,9% yéenekaay bi ne kon coppite gi nuy wax amagut Mansour Faye naan li am ci réew mi daal mooy ay kàcc wax yoo xam ne dara du ca dëgg ca boobaleb yéenekaay ma ngay dalee nu ne ca kaw Pastef Alioune nag Afrikajom sant ñoom mel ni ñuy dal ci kaw CEDEAO ca Sud Quotidien ñu ne CEDEAO mooma ñaari mbir a taxaw ci kanamam soppeeku rek mbaa naax saay changer ou périr ab jàngat la gunu def ci kuréel googa jaboote réewi Afrique sowu jant yi te am tey juróom fukki at coowal Casamance gi amee ati at Le Quotidien ci la xëy ak déggoo gi nu xaati muy accord de paix diggante état ak MFDC yéenekaay bi ne ñeenti poñ ci juróom ñaar ya moom la ñu war a saafara journal bi ne waaye nag am na loo xam ne ba tey Sénégal nanguwu caa dellu ginnaaw leneen lu nu war a waxtaane yéenekaay bi ne mooy grâce ak amnistie gi nu bëggal ña doon xeex loola it journal ba ne ma nga ca xolu waxtaan ya Sonko atut optimisme la yéenekaay ba wax ca xëtam gu njëkk mel ni ku naan yaakaar am na ci waxtaan woowatu diggante nguurug Sénégal ci kilifteefu Ousmane Sonko ak ña farak César atut Badiate ca yaakaar googa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.